bismillah. ok jërëjëf tubaarkàlla alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla bu baax di ko santaat moom mi ko yellool di ko tuubal te fas yéene koo jaamu bi génnul liggéeyal sëriñ Tuubaa ba àjjana barkeb sëriñ Fàllu moom sëriñ Suhaybu moom sëriñ Tuubaa ñu ngi ziyaar mbooloo mépp leen sant di leen gërëm ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ci jiital magi taalibe yi fi toog ci mel ni Baye Moustapha mi di ñaanal tamit magi taalibe yi nga xam ne nekkuñu fi tey ndax xëy na seen yaramu sutante baa ñu am ndog-ndog baa gànt yàlla yëkkati leen defal leen tawféex ba ñu mën a ñëw wéyal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi lax ngërëmam ak ngërëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ziar bu baax tey ndokkeel mbokki taalibe yi fi teew yépp ak mbokki jullit yi ci bis bu tedd bii te di leen sant di leen gërëm di rafetlu lool jataay bi ak ni ñu ko màggale mel na ne dëppoo naag ni ko Sëriñ Tuubaa santaane maanaam teg ko ci sunna jàng ay xasaayit jàng alxuraan sellal ko julli ci yonent bi tey bernde julli ci yonent bi nag defe naa ba ca gën a gaaw weesuwul jàng xasaayit yi ndax xasida yi dañ ci yonent bi dong la ci Sëriñ Tuubaa di julli baa mu naan yàlla na julli ci yonent bi baa moom ci boppam muy ñaan ñëpp jullil ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tey jàpp naa ne yéen ñi fi nekk loo leen ñaan am naa yaakaar ne suñu borom dina ko nangu ndax guddi gi day guddi gu màgg ndax li waral lépp ci la feeñ maanaam suba bisub suba bi ci la feeñ kon lii muy guddi gi nga xam ne moom ñi ngi toog di ko séentu muy gane àddina rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muy leer gi yàlla indi ci jamono di xéewal di tawféex di li waral lépp ndax ñun ñëpp suñu amee ci leeru kooku lañ ñu amale ñun ñëpp bu ñu amee jàmm ci kookoo tax ñu am jàmm Sëriñ Tuubaa moom lañ yaakaar àddina ak alaaxira li muy kawe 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 ñu koy yaakaaram ak léppam ci borom guddi gi la ko teg muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp nañ ne màggal ko sax liggéeyal ko moom Sëriñ Tuubaa la jàppale ko ci jëwriñam bu tedd bii nga xam ne lépp lu mu am ca la ko amee Sëriñ Tuubaa bëgg na yonent bi bëgg goo xam ne pour man amul dend amul kenn kuñ ko mën a nuróoleel ci loolu ndax koo xam ne nee nga sama deret sama njaboot sama dund sama dee sama lépp xéewal gu ma ci nar a am rekk jaayante naa ko jënde ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax na lépp lu ko dal ci àddina muy ay nattu muy ay coono bëgg gum bëgg kooku ak fas yéene koo liggéeyal ba làq ngërëmam moo ko waral ndax moom kat mi ngi wax ne bi ma nee bërit dama jóg di kurti ba àgg ci suñu borom mu ne ma nag man duma wax ak kenn baa ma jëflante kenn te jaaroo ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu tàmbaliwaat waaye ba muy tàmbali jógul sax dem ca moom daa xool képp koo xam ne liggéeyal nga ko ba mu gërëm la moom mu commencé di la tarbiyu moo tax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ku ne xam ne liggéeyal na Imam Malik Abul Hasan Zalzali ñooñu ñëpp coono gi mu sonn ci ñoom dara warulu ko woon lu dul bëgg a yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ku ci nekk ci ñoom gërëm nga ko sant nga ko la la yàlla defalit jël nga ko jébbal ko jox ko di ko may ba ne ko man kat jeexal naa takk la ma amoon jox naa la ko ba mu jeex kon kaay ma yóbbu la ci ki nga xam ne mooy maye te du jeexal mukk mu jeex la
noonu lay def par escalier di ko def par escalier di ko def par escalier ba dajeeg yonent bi daje bu kenn werantewul yaqini ilal janaati maa laysa yaxmadu loolu lay tekki mu ne gis naa ak yonent bi daje boo xam ne maag moom du gént du janeer du dara jaxaran la man ak moom ñu jàkkaarloo daje nañ ci jéewal daje nañ ci njaareem daje nañ ca Touba daje nañ ca Gabon fu mu masane rek yonent bi fekk na ko fa sallallahu alayhi wasallam jox ko fa ay xéewal defal ko sant ko jox koy martaba ba pare gën koo yëkkati ci escalier boo xam ne dina gën a jege boromam. kon yéen bu fekkente ne daje ngeen fii tey ni ko sëriñ bi waxee Baye Moustapha wax ko léegi nañ ko teg ci sunna nga xam ne boo ko bàyyiwul dina la dem ba dugal àjjana nga xam ne sëñ bi mi ngi naan ci Jazbul Xuloob boobu ne jox ci nit ab tibb mu lekk baa nga jox ko ci ndox mu naan baa nga julli ci loo ci mën a def rek yiw la boo xam ne fii ba ilaa yawmi diin xajul ci yow te yéen tey yooyu yi nga xam ne yépp benn bu ci sëñ bi ne boo ko defee am nga loolu yooyu yépp boole ngeen def ko fi tey jàng ngeen xasida yi yéen a ngi bernde ñi ngi julli ci yonent bi kon ku def loolu yaakaar naa li nga war a njëkk a def mooy ngeen ñaanal leen dëkk bi ñaanal leen daara ji ñaanal réew mi ñaanal askan wi ndax man yaakaar naa ni tey soo leen ñaanee ñaan bi dina nangu maa ngi sàkkwaale ci yéen tamit ak ñaan di rafetlu lool nag di leen sant bu baax te di leen gërëm wax dëgg yàlla fii ku fi ñëw da nga xam ne dara raxu fi yàlla dong nga fi ne nit ñi sell nañ njàng mi sell na toogaay bi rafet na wax ji bëriwul nekkuñu fi di soññ kenn naan ko noppil ak déglul te loolu lu am solo la kon yaakaar naa ni ko sëñ Tuubaa bëggee noonu lañ ko defee xanaa di gën a dolli góorgóorlu rek gën a fonk xasida yi nga xam ne lu ñu am tey moo ñu ko jox fu ñu toll moo ñu fa tollale te fu ñu jëmit moo ñu fay yóbbu yàlla na ko yàlla def yàlla na yàlla gërëm leen bu baax yàlla na yàlla sant leen bu baax xasida yi ñu fi jàng yàlla na ko sëriñ Tuubaa nangu jël lépp teg ko ci loxoy borom guddi gii muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam jël lépp kooku jël lépp teg ko ci loxoy suñu borom subhaanahu wa taala mu ñu yàlla jël ko ful ko mu ñuy nekk yiw fii ci ñun ak xéewal ba pare di ñu xaar fële ba dugal ñu àjjana ndax xasida yi mën na loolu lépp nañu yaakaar sëñ Tuubaa baax te dalal suñu xel sëñ Tuubaa waxtaan ci moom rek doy na liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax munoo wax ci sëñ Tuubaa lenn lu génn yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo wax noo waxee ci moom ak foo waxee ci moom rek ca yonent ba ngay wax ndax moom léppam yonent bi la moo tax léeg-léeg sax nit ñi ñoo dul xam léeg-léeg nit ñi ne jàpp ne murid yi dañu jël sëñ Tuubaa teg ko ci kaw yonent bi wala dañu jël yàlla jàppe ko sëriñ Tuubaa du loolu sax dafa fekk ne ku yem ca moom sëriñ Tuubaa ku yem ca moom noo fa ñëwee bu matee mu jël ko bu matul mu mottali ko jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa yóbbuñu ci yonent bi dafa gën a yomb ci ñun ñu yóbbu fa suñu bopp sëriñ Tuubaa layal ñu ca yonent ba dafa gën a yomb ci ñun ñuy layal suñu bopp ca yonent ba ndax moom li mu daj ba àgg fa gawma ne ñun mën nañ koo daj ba àgg fa moo tax ñu tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi wax dëgg yàlla xasida yii ñu fi jàng nii bu fekkente ne doyul wax dëgg yàlla on est désolé waaye xasida yii ñu fi jàng gisuma ku mën a wax laneen lu jënn yonent bi ci xasida yi yonent bi dong la wax xasida yi ñu fi jàng yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la anam yoo xam ne nag doo ko dégg faneen te doo ko gis faneen nu ne Sëriñ Tuubaa tagge na ko yonent bi tagg na ko nit ñi di nelaw tagg na ko nit ñi di lekk tagg na ko nit ñi di noos tagg na ko nit ñi te lépp moom ci coono la ne maa ngi koy nettali sans fi ma demoon keroog ca njaareem ba ñuy jàng Maahibu bi nga xam ne moo ko bind daf ko defub jël moom ci boppam moo jëmmam ju tuuti ji la jël yenu gaal yi waxande yi diis yooyu ñëw teg ko ci wetu ñuy jàng ubbi ko jël la ca nekk di leen ko xëpp di leen xëppi beñe di leen tuur ay gët mooy parfum yi ba daanub jël naan maam Cerno ana ki wax li ci sama sang bu tedd bi mu ne ko xanaa góor gu ñuy wax Ahmadu Bamba ca njaareem muy Xaadim Rasul moo ko wax mu ne ko mooy de moom de ba mu koy wax fa mu nekkoon di ko wax keneen ku fa nekkoon boo talee wax lu la fa jëlee kay wax waaye doo wax lii Sëriñ Tuubaa amul benn yoon boo xam ne
di nga sentir ci xasidaam yi mu bind ne ci coono la nekkoon di nga sentir ci waxam ne ci nattu la nekkoon wax ji neex na neex goo xam ne rëy na rëy goo xam ne munoo xalaat ni sëriñ bi ba mu koy bind ñun ñii lañ ko doon teg kenn ku ci àttan genn wàllu loolu amul te moom malgré ça talul laneen gisul laneen lu dul tagg yonent bi ndax neexaay ba nekk ca tagg yonent bi neexaay ba nekk ca liggéeyal yonent bi salaay salaam dafa far mitit biñ ko doon teg bépp ba yëgu ko kon kooku defe naa ni képp kuy gàmmu moom ngay dimbali képp kuy tagg yonent bi moom ngay dimbali képp kuy liggéeyal yonent bi salaay salaam moom ngay dimbali nee na ba muy gàmmu booba kenn gàmmu ngi fi xawma lan ak sa sit xawma nu ngeen koy waxee nga xam ne waaw mi ngi noonu kon booba kenn gàmmoo gu fi nga xam ne moom dong la woon ñi ngi ko ci tàmbalee jàppale 1895 la nit ñi commencé ñëw di ko ci jàppale te 1895 dong dafa yàgg kon kooku defe naa liggéeyal na yonent bi loo xam ne kenn mënu koo natt te ba mu koy liggéey sax da dul tey li may wax naan dama dul bëgg a waxtaan ci yooyu ndax day mbiri baatin koo xam ne ba ko yàlla di tànnloo moom donguloo woo ne ko tànnal ndax moom wax na ko nee na bi yàlla dajalee ruu yëpp leen alastu bi rabbukum ñu bañ ruu yonent bi dong salaay salaam moo nangu woon loo tax yàlla tànn ko def ko mu doon ruu yi gën ci ruu yi waaye Sëñ Tuubaa nee na booba maa nga toog fee ba mu naan ballee di nangu kàddoom ak sama kàddu ñoo àndoon moo tax bi ko yàlla ne tànnal ñi ngay àndal liggéeyal moom la njëkk a joxoñ ne ko kii laa bëgg nga boole ma ak moom sama liggéey bi ma bëgg a liggéey ma ànd kook moom loola kon du tey lu yàgg la moo tax sëriñ bi yëf yi daa nuru lu métti ci moom waaye méttiwul ci moom ndax xam na lam doon def xam na fa mu jëm xam na fa mu ko jëmee bu soobee yàlla moom wax na ko nee na bu ñu nee ba bis penc nee na yonent bu ko yàlla ne ñëwal waxal ñi la doon dimbali tagg leen woo leen gërëm ko nee na moom danaan ko may ma woo sama jëwriñ bi nga xam ne defal na ma lu ma kenn defalul yóbbu na ma fu ma kenn yóbbul yëkkati na ma fu ma kenn yëkkatiwul ñu tagg ko kañ ko ba pare mu ràmm lim bëgg a ràmm bu boobaa Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa la taalibe yi di doog a xam kan mooy xaadim rasul kon boog nañu sant yàlla bu baax dalal suñuy xel bu baax ci lii ñu def te xam ne defe naa yaakaar naa def xawma fu gàmmu di nangoo waaye gàmmu gi moom yaakaar naa bokk na ci gàmmu yi yàlla nangu yàlla nangu gi mu ko nangu nag yàlla na baawaan ba tas ci réew mi yëpp tas ci àddina bi ba jullit yi am jàmm am tawféex am mucc ak xéewal ak yokk fii ak fa ñu jëm maa ngi leen di feddali sama cant ak sama ngërëm di yeesal sama kóllëre ak sama lépp ci yéen ak ci taalibe yëpp di xam ne rek di leen wax rek li ma leen di yàgg wax man maay seen man en réalité man maay seenu taalibe yéen sëriñ yi yéen a yor liggéey bi yéen a yor yëf yi kon ñi ngi ñaan yàlla boole ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba àjjana yàlla def fi jàmm ak tawféex ak mucc ak xéewal ak yokk fii ak fa ñu jëm kon ñu waajal pekes bi jàpp nañ ko le 31 janvier incha allah ñu waajal ko pour dem ci démb la ko gars yi jàpp kon ñu waajal ko incha allah ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp Baye Moustapha ñu ngi lay sant bu baax di weesal suñu cant ci soxna Mbène moom bu ñu ko santee sant nañ soxna yëpp ndax mooy jëwriñu soxna yi di sant waa kuréel gi bu ñu leen santee sant nañ kuréel yëpp ndax yéenay kuréel yi yu Sénégal nag laa wax yéenay kuréeli Sénégal yi di sant tam mbokk taalibe yu baax di ñaan yàlla def jàmm ak mucc ak xéewal ak yokk fii ak fa ñu jëm barkeb Sëriñ Tuubaa ku nekk nag tey na fas li mu bëgg parce que liñ fi jàng nii ak njàngin mi ñu ko jàng yaakaar naa luñ fi ñaan ak ñaan ba nu mu mën a doon yàlla dina ko nangu barkeb Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa waaw mu sell seen wajubi sukri bila gumrani kumay sabuma